beneen bi yaa ngi dugg ci mbiru tarbiya ruuxiya nga ne tarbiya ruuxiya benn naar bu ñuy wax saaix moom moo fi ñëwoon doon ko jox wali yàlla yi nekkoon fii nii yow ñeme nga yàlla mag du fen tarbiya bi ñuy wax nag mooy léegi nag tarbiyatu ruux xam nga léegi dootoo dégg ñuy wax fenn naan wahdatu wujud wala ñu naan nangam léegi waxatuñ ko de léegi tarbiya la ñu wax diw damal tarbiya ji man damay tarbiya léegi baat boobu pour lan la benn baat bu bees la bu ñu génne pour mën ci tënk nit ñi ba mën a doxal seen liggéey tarbiya moomu ñaar moo xam dañu tuddee tarbiyatu ruux ak tarqiyatu ruux mais dañu wax ni ñaari sëriñ moo am cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ni moo lay yar sa ruux defar la ba nga nekk nit ku baax kooku moom mooy cheikhu tarbiya kooku xaas la mais xaasatu xaas bi moom mooy cheikhu tarqiya koo xam ne moom da lay yéegale moom da lay gën ñu taflit ci baaxu moom toujours moom mbiram ak yow nekkul ci sharia bi nekkul lu ñu bind mu weex jëm ci lu ñuul wala lu ñu jëm ci lu weex mais moom li mu soxla moog yow mooy mu ànd ak yow yóbbu la ci yàlla ba nga nekk yàlla loolu la te ñoom am nañ ñaari façon majaal yi ñaari majaal yi buñ ci delloo ba ñëw tey ci comme kër Cheikh Ahmad Bamba buñ ci ñëwee rek su ma la ci joxee wax la ne ñaar yooyu am na ci rek nga ni ma ban léegi ma indil la benn misaal misaal bi ma lay indil tey moom mooy Cheikh Ibra Fall la chaque taarix wane na moom moo rawoon sëñ Tuuba moo ko xam-xam ci côté bu nekk moo ko raw ci lépp daara la yoroon bu rëy mokkaloon na fanweeri nit ci daaraam lii mokkal xam-xam ci moom kenn xamul mu toll ci xam-xam moo rawoon sëñ mais kii bi mu demee ba jël ilmu maarifa bi mu ko jëlee moom sëñ tool bi muy jël ilmu maarifa mi ngi ko jëlee ci saaxex benn waaye bu ñuy wax saaxex la ko doon jëlee mais naar boobu dafa ñëwoon doon leen ko jox mais moom bi mu ko jëlee ci moom jamono boobu mi ngi waaj a créé tariqam pour mu am doole bi mu ko jëlee ci naar boobu daf ko jëloon lu ñu tuddee tarbiya maanaam jox nit ki ay zikr mu zikri ko ba génn gàmm boobu la jëloon mais ba mu jëlee boobu moom la defal ci Cheikh Moussa ci la ko tarbiya daf ko tarbiya bi mu ko tarbiya ba bu ñu feenee ci wàllu tarbiya boobu fii Sénégal ba mu daj kenn rek nga mën ta wax ni dugg na ci dugal ci njabootam amul kenn rek nga mën a wax muy Hajj Maalik kenn gisu ko ci loola ndax moom bu ko kaay ñëwee di joxe dafa bañ moom dafa ni lii moom xamu ko du ko jël moom rek moo ci mucc fii ci gaa yi kooku comme mooy ci ponkal yi ñuy wax ci kenn ku ne dugg na ca gël googu kon loolu mooy mbir moo xam ni dafa yaatu ci biir suufiya fekkee ne Seydi Arab Ibnu Saaih ngay wax te moom wax nga ko ci sa mujjantali vidéo bi Seydi Arab Ibnu Saaih marocain la woon su fekkee ne itam mës na ñëw Sénégal yaakaaruma ko tànka mës na tege fii ci Sénégal marocain la woon borom xam-xam bu mag la woon ci tariqa tijaane la nekkoon te bokkut jamono ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu taalibi Cheikh Tidiane la nag mais Cheikh Tidiane yaru ko dégg nga su fekkee ne Seydi Arab Ibnu Saaih boobu nga dégg nga ne kooku mooy ki doon joxe yoonu tarbiya léegi après ñuy sikkar di am yu ñuy gis waxoo dëgg tarbiya mu ngi jóge ko ci yonent yi ba nim accès ci yaa ngi dégg wali yàlla yi te nit ñi bu ñuy tarbiya bi ngay dégg noonu tarbiya ruux ya nga ne mooy nañuy jàngale yooyu loolu nga wax nañ jàngale téere bi yaa ngi dégg ba nga comprendre nga ne loolu moom mooy tarbiya ruux ya yow moo tax nga xëy yow maarifa bi ngay wax xamoo ko tarbiya ruux ya yow xamoo ko parce que boo xamoon tarbiya ruux ya da ngay dellu ci imam Malik lam doon waxu man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa képp ku jàng xam-xamu sharia te awoo ci yoonu tasawuf yow fasiq nga donc lan mooy xam-xamu tasawuf dégg nga lan mooy tasawuf ak tafaqquh loolu nga war a xam tafaqquh mooy li ngay jàng ci téere yi yaa ngi dégg ilmu bi nga xamante ne mooy ibadaat yi ak muamalaat yi ak yeneen yu mel noonu loolu ngay jàng ci shariatu islamiya waaye xam-xamu tasawuf da ngay aw ci yoon bi nga xamante ne foofu la mboolem wali yàlla yu kaw yi mboolem yonantu yu yàlla mos a fal ci kaw suuf fa lañ jaar mooy wéetal yàlla yaa ngi dégg ba yàlla jegeel leen seen boppam yaa ngi dégg mu door leen fallam leen di fal foofu la suufiyanke yi di jaar yaa ngi dégg foofu nag la borom xam-xam yi la yonent yi doon waxee ne wala la yonent bi doon waxee ne al ulamaau warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi te borom xam-xam yi dégg nga su fekkee ne ñoo doon yonent yi maqaama yi yonent yi doon dundee ci nubuwatu
dégg nga borom xam-xam yi dinañ ko feeñal ci wilaayatu yaa ngi dégg te fekk duñ indi sharia bu bees parce que sharia muhammadiya bi fi yonent bi jóge ko ba léegi beneen shariatu dootu fi jóge dootu fi ñëwaat dégg nga soo xamul tarbiya ruuxiya laajteel dégg naa nga wax ne yow mos ngaa nekk taalibe Baay da ngay fen waxoo dëgg dara yóbbu la loolu noonu fen yooyu lu dul diaboliser Baay dafa wax ne bi zahiri shar'i wa bi nuuril mubin rabbi salikina bila shakkin wala raybin man ci zahiru shariatu ak leeru yàlla bu bir bi yaa ngi dégg ci laay sóob képp koo xamante ne sóobu nga yaa ngi dégg jëm ci yàlla ci lu àndul ak sikki sàkka Seydi Arab ibnu Saïd mi nga wax ne moom moo jox wali yàlla lu mel ni ki Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wala Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo leen jox wird yi ñuy wird di àggale nit ñi ci yàlla waxoo dëgg nit ku baax dafay wax dëgg nit ku baax dafay ragal yàlla te mu xam la muy wax li ngay wax dara du ci dëgg loolu na nga ko xam Seydi Arab ibnu Saïd marocain la woon taalibi Cheikh Tidiane la woon radiyallahu anhu te musta tegee tànkam musta tege fii Sénégal waxuma la muy ñëw fii di fi jox kenn nu wird nag dégg nga beneen bi mooy wax nga ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dundam bi yëpp daf ko woy Ousseynou Xallaaj dégg nga dundam bi yëpp daf ko woy Ousseynou Xallaaj yow de boo waxee ne nekkoon nga taalibe Baay man dina ma jaaxal dinaa xam ne ndeke yow waxoo dëgg de Baay Sëñ Tuubaa mi way na ko ay way di ko tàgg Baay Ñas moom da koo way ba àdduna tukki moom kooku rek la porté woon waaw moom rek la porté woon moom Xallaaj moom ak Ibnu Arabi ak Saa'ir kon loolu dañuy radiyallahu anhu musta woy Ousseynou Xallaaj dégg nga Baay dafa wax ne qaridi madihul haashimi dégg nga man sama woy samay tagg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al haashimi yonent bi nga xam ne moom mooy haashimi moom laay tagg sallallahu alayhi wa sallam Baay radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon tagg léppam dégg nga tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam wala Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy sëriñam wala baayam mi nga xam ne moo ko yar jàngal ko yaa ngi dégg te loolu la woy ci ay baytam usaajilu bil amdaaxi kulla xadimi yuqallidu xayral xalqi kulli yatimi fa kaabun wa xasaanun wa najlu rawaxatin wa yusufu wa busayru xayru xadimi dégg nga laqad sabaqu sabqal mujalla karamatan falayta xalilan hada sha'wa latimi dégg nga li ci gënoon a neex mooy wala bayit bi mu bëggoon a wax mooy fa in sabaquni bil qaridi fa innani bi xubbi rasulillahi jiddu saqimi qaridi madihul haashimi wa man alid fa naadaahu bil mahmudi xeeral animi walaw balagu alfan wa zaadu fa innama asaamihum asmaau xayri zaimi kii mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mbëggeelam ci yonent bi léppam daf koo jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa kullun wa laylahu wa barhamu mubtalan bi ahmad xayra naasi aynu bahaay mu ne kenn ku nekk yaa ngi ak sa layla waaye barhama moom dañ koo nattoo ci yonent bi nga xamante ne moom moo gën ci mbindeef yi te mooy sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jëmmi taara sallallahu alayhi wa sallam mu ne gars yi buñ ma jiitoo ci jëkk maa feeñ ci karaama ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xellante woon na yàlla jox ma fas buñ ndóob boo xamante ne dinaa rawante ak ñoom yaa ngi dégg suñ ma jiitoo ci wëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man dinaa leen raw ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy jeqi sama feebar yépp ci moom lay jeqee ko sallallahu alayhi wa sallam Baay mu ne sama tagg mooy tagg yonent bi samay wëy mooy tagg yonent bi xaridi madihul haashimi wa man alit ak képp koo xam ne jur naa la fa naadaahu dinaa la tuddee bil mahmudi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg xayril animi ki gën ci mbindeef yi walaw balagu alfan Baay mu ne suñ demoon ba mat junne sax yaa ngi dégg wa zaadu ñu dolleeku loolu sax fa innama asaamihum asmaau xayri zaimi ñoom ñëpp seen tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yow nga ne Baay dundam bi yëpp ay Ousseynou Xallaaj lay woy yu kenn xamut nit ku baax du fen te njiit du fen Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xamante ne wax ngay ci moom itam nga ne Cheikh Tidiane nee nañ nasaraan la woon dégg nga ne nañ wax nee nañ yow boo fekkente ne yaa ngi wax lu la leeru te ci bañ a wax ba noppi nga ne Cheikh Tidiane nasaraani la woon Cheikh Tidiane ci chrétien la woon dafa tuub waxoo dëgg Cheikh Tidiane ay maamam ay xam tey ñu xool foofu Cheikh Ahmad ak Tidiane bu ñu seetee taarix li mu jàngale ci wàllu juddoom bokkul ak li suufee jàng suufee ñoom li mu jàngale ci wàllu juddoom moom dañ koy tasfiya mais taarix li mu jàngale ci juddoom noonu dañu wane ne Aynu Maad la juddoo
Jazaïr Algérie te leer na ci ñu bëri sax dañ ñi moom ab chrétien la woon bu tudd waaw muy Michel ñun xaw ma nag loolu wax nañ ko te li ko génne foofu tamit wax nañ c'est que jamono ji dafa doy waar ba booy wax rek waxal ñu wax nañ c'est que dañu léegi ñoom ni Omar Tall wax na wala këli wax na mais ñoom ñu wax te boo ñu laajee dinañ wax ni ñi ko wax ñan la ñu wax ni dafa doon def lu ñuy tuddee ibdaal te loolu bëri nit léegi nag am na fi ibdaal mooy lu ñuy tuddee soppi alal soppi xaalis boobu la doon def ñu jàpp ko ba jot nañ ko tëj bi mu génnee ci la doog a daw ñëw fële bi mu ñëwee nag ci la tàmbalee di sos am ma taaram ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jullit lañ amul chrétien da ngeen jaawale Seydi Ahmad Ammar kooku sëtu Cheikh Tidiane la woon te duuloon chrétien moom moo demoon France takk fa soxna soo xamante ne chrétien la woon mu tuub dugg ci diine l'islam mu yaral ko boppam def ci moom xam-xamu diine l'islam ba kooku mujj na nekk sahabatul jalila ci jamonoom àndoon ak moom Seydi Ahmad Ammar sëtu Cheikh Tidiane boobu noonu photoom la ngeen di gis noonu muy kaalaw ñu bëri di wax ne Cheikh Tidiane la fekk du Cheikh Tidiane sëtu Cheikh Tidiane la Cheikh Tidiane amul photo kooku mooy Seydi Ahmad Ammar bu fekkee ne kooku ngay wax chrétien la woon waxoo dëgg kooku jullit la doomu Seydi Mouhamad Habib doomu Cheikh Tidiane ñoom ñëpp ay jullit la ñu woon Cheikh Tidiane musta nekk chrétien yaa ngi dégg wax ji beneen bi waxuma sax nga naan Michel la tuddoon yow koo yab Imaam Omar koo yab nit ku baax du fen te ku déglu ni ngay waxee yow yaa ngi wax ci pour lu neex ña nga xamante ñoo la teg ci conférence bi ngay conférence yaa ngi wax ci pour ñoo xamante ne dañ lay yéem pour yaa ngi wax xam-xam te fekk ay fen ngay wax bàyyil xel ragalal yàlla ci jaamu yàlla yi ragalal yàlla ci mbindefu yàlla yi lu gën a xaraam moom ngeen di def mooy nekk ci deru nit ñi di leen xas te yow wax ji nga doon wax ni ba nga koy wax booba benn tijaan toogut fa kon yow yaa ngi seen der te yow xam nga ne alquran tere na la jëw jaamab yàlla te yow yaa ngi toog di jëw ay jaamu yàlla yaa ngi mel ni kon ku tiim lekk meddi di ko lekk ba noppi ngay woote na yow imaam nga dégg nga beneen bi nga ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga da daan tasrif xaalis da daan def tabdil dégg nga da daan def tabdil di am xaalis bu bëri di ko joxe ba amoon na ci problème yow réer nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu réer nga Cheikh Tidiane dinaa la wax nag nga dellu ci téere buñ tuddee naylul amaani fi tibbi ruuxaani wal jismaani téere Seydi Ahmad Sukayru ji la boo bëggee gëstu nga dellu ci boobu téere da nga fa fekk Cheikh Tidiane ku ñëwoon di ko laam xam-xamu kimia ak iksir maanaam wàllu soppi xaalis nga dégg foofu noonu da nga page 125 da nga fa fekk li fa Cheikh Tidiane doon xas kooku waajooju noonu ba génne ko ci yoon boobu noonu da nga teg ko ci yoonu njub ba mu mujj nekk nit ku sell Cheikh Tidiane mus sa nangu yooyu te musul koo jëfe itam radiyallahu anhu Cheikh Tidiane daaw tasrif dégg nga na nga ci bàyyi xel jawaratul kamal ay mboota ci nekk dégg nga yow ku dégg ni ngay waxee jawaratul kamal sax yow mokkaloo jawaratul kamal dégg nga ba noppi ngay fen ci jawaratul kamal dégg nga yow wax nga ci jawaratul kamal ba nga ne bi nuuri samdaani déglul sa audio bi wax Cheikh Tidiane dafa amoon li ñuy tuddee benn pacte bu mu siñante woon ak ay jinne pacte boobu mu siñante woon ak ay jinne moo sabab mu bind jawharatul kamal gis nga jawharatul kamal ak baxbaxiya naa bu ñu àggee xëy na bu ñu ko fàttagul laaj ma fàttali leen gis nga yooyu ay wala ayaas billah yàlla ñu yàlla dimbali ay mbir yoo xam ne sax doo ko ñemee di ko tax di wax mbir mi lan la fekk li ñu tuddee sirru mu talsam ci biir xam nga dàng tey di jawharatul kamal allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati alhayati bi markadi suhud wal maani wa nuuri al akwani mutakawinati al adami saami al haq rabbani al barqi tasfa bi nuuri samadani bi nga dañuy dem di dem ba jàgg naan mu talsam boobu ñuy wax dañ ko adat mu talsam bi dañ ko adat niñ ko adatee moom mooy miim bi ñu adat 30 la toox bi toox adat mooy lañ jël ni ba xool xam naa boobu taxaw sax danga may alcré rek ma jiwal ko fii gars yi
waaw léegi ñoom fi mu ci nga ci jawharatul kamal ba ne bi nuuri samdaani foo ko gisee jawharatul kamal loolu amul ba noppi nga ëlbati ko nuuru mutalsam nga ne foofu la secret bi ne allahumma salli wa sallim ala ayni alhaqi allati tatajalla minha urusu laqaiqa ani maarif al aqwam siratika tamil asqam allahumma salli wa sallim ala talati alhaqi bil kanzi al azam ifadatika minka ilayka ihatati nuuri mutalsam boobu noonu nga ne moom la ñuy adat lépp luñ bëgg a def ko ci ce genre yi mooy fenkat yi nga xamante ne dañuy wax ne ñiy tarbiya ruuxiyan di àggale nit ñi ci yàlla ay jinne la ñuy gis ay malaaka la ñuy gis ay yeneen ak yeneen la ñuy gis dégg nga seen genre yii la Cheikh Ibrahima doon wax ne man qaala qad adlaltu fal haqqu shahidun bi anni maa ghibtu nahju haadi dégg nga képp ku wax ne maa ngi réeral nit ñi dégg nga mu ne man dëgg seede na ma dégg nga man réeréew ma yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen genre yi la Cheikh Ibrahima doon wax ne wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza yàlla fegal na ma sama bakkan bi duñ ma gis mukk ma jeng jëm ci loo xamante ne shariatu islamiya gërëmut ko seen genre yi moo taxoon Cheikh Ibrahima di wax ne fal amru waadihun fala ishkaala mbir mi lu leer nañ ñi la amul leen luñ ciy sikki sàkka yaa ngi dégg sa genre yi la nga xam ne beneen bi nga ne Cheikh Tidiane yi dafa jaayantoon dafa signé woon pacte ak ay jinne yaa ngi dégg pour ñu jox ko jawharatul kamal yow xamoo Cheikh Tidiane xanaa xamoo papaam dégg nga daf doon jàngal ay jinne papaam néegam dafa feesoon dell ak ay jinne ba papaay Cheikh Tidiane daf doon dàq jinne naa leen génn leen sama néeg bi bu leen dox sama diggante ak sa borom man damay jaamu sama borom xanaa xamoo loolu te yow jinne boo ko bëggee dàq ci diine islam kon dàqal suratul jinni ci alquran yonentu moo njëkkaam ay jinne te yow xam nga ci dara comme yow fajkat nga moccukat nga yow yaa ngi jàng xam-xamu njaber ba noppi nga ñëw fii di wax loo xamante ne teguut fenn na nga ci bàyyi xel dégg nga xam-xam yooyu ngay wax ne Cheikh Tidiane radiyallahu dafa jaayanteeg jinne Cheikh Tidiane musta jaayanteeg jinne Cheikh Tidiane yi jaam yàlla bu jaamoon boromam gërëm ko yaa ngi dégg ba maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko te hatta loolu sax yéen da ngeen koy weddi te taarix wéral na ne Seydina Ousmane radiyallahu anhu biñ demee ba naa feqi nar ko rey yonent bi feeñu na ko ci fenêtre am ne ko nii lañ la def mu ne nii lañ ma def sonal nañ ma dégg nga marloo nañ ma xiifloo nañ ma ma dimbale la wala ma indi la ci man Seydina Ousmane ne ko damaa bëgg nga dimbale ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànk pot ndox jox ko Seydina Ousmane mu ne bi mu koy nettali Abdullah ibn Salam mu ne maa ngi yëg seddaayu ndox mi ci sama put gi nii te booba loolu duuloon ay nelaw Seydina Ousmane ba mu koy nettali jaharatan la woon te yonent bee ko feeñu te yéen ngeen ne yonent bi kenn du ko gis ginnaaw loolu noonu te loolu taarix bu wér la ragal leen yàlla ci jaamu yàlla yi ngeen bàyyi nit ñi ngeen di xas yéen ay xaslu dégg nga yéen lañ war a xas dem leen ci ñi nga xam ne duñ ay jullit ngeen waar leen jëmaleen ci islam bàyyi leen jullit ñi ngeen di topp di leen xas dégg nga ngeen leen ay suufi lañ seen pas-pas nii seen pas-pas ne te yow pas-pasu suufiyanke yi xamoo ci dara suufiyanke yi ñu sell lañ suufiyanke yi ñu jub lañ suufiyanke yi ñu jublu seen borom lañ dégg nga jawharatul kamal bi ngay wax noonu wàccut sax ci Cheikh Tidiane yi d'abord ci Seydi Mouhammad Arabi Damrawi taalibi Cheikh Tidiane yi foofu la njëkk wàcc te mu ngi jógee ko ci yonent bi moom moo feeñu Damrawi imlaa ko jawharatul kamal yaa ngi dégg Seydi Mouhammad Arabi Damrawi dem wax ko sëriñam Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu ba noppi nga ne ay jinne lañ siñente pacte ngir loolu mën a wàcce Oustaz Omar Sall ragalal yàlla jullit dafay ragal yàlla bul seet lu neex ñala topp ngay wax loo xam ne ay fen la ngay xam-xam lu loo xamante ne yow xamoo ci dara nit ku baax dafay ragal yàlla waxuma sax ci sa mujj wax yaa ngi wax ne bu dul woon ak maqaamaat arba yi dara du am loolu ci leen génne li ñuy wax haahuut ak laahuut ak naasuut ak jabarut ñeenti yooyu ci tarbiya xadiisa bi nga xam ne bu bees la bii xaw léegi ñoom ñoo génne lay bi indi ko waaye ñële ci bii ma la wax ni ci lañ doon def léegi boobu bi yàlla waxuma sax ci sa mujj wax yaa ngi wax ne ñoom dañuy fexe ba xam maqaamaatu arba te mooy haahuut jabarut laahuut naasuut loolu yow xamoo lan la sax faf xamoo lan la nga ne danga ciy wax nit ki dafay ragal yàlla loolu la am lu may di dénk di ko dénk sama bopp wa salaamun ala man ittaba al huda